lu ma ta bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel la coono bi war ci jigéen ñi ci jàngaleeg yar ku ko def ba mu sotti rek di nga soppi suuf si muy aljanna amul sax werante di nga soppi suuf si muy aljanna xudu nisfa diinikum in hadihi alxumara moom la yonent bi waxoon ñu dab ko ci àtte mu joxoñ sayidatuna Aïcha ni ndaw su xonq sele ngeen di xeeb waaw ndaw su xonq sele ngeen di xeeb jëli leen ci moom seen diine xam na lépp waaye sa doom bu jigéen jàngal ko ba mu raw sa doom bu góor jàngal ko ba mu raw sa doom bu góor waaw dimbale ko ba lu mu war a def ci penc ma mu dëkk mu def ko ak dignité ba mu dëppal ku leen ni bakkaar la xamul sax lu xew waaw ku leen ni bakkaar la xamul sax lu xew ndax kat arab yi dañ ci wax bu metti jigéen dafa tedd ba boo ko yarul bu ko jëndal takkaay jigéen dafa tedd ba boo ko yarul jàngaluloo ko taxawuloo ko bu ko jëndal takkaay nga jëndal takkaay yaa ko toll lu muy doyee ci takkaay lu mu koy teg lu mu koy teg bu ko jëndal takkaay parce que lu ne dafa am priorité jigéen xam-xam xam ne yar mooy takkaayam bu jëkk bu ñëwul ba mu doy bu ko jëndal wurus jaratu ko waaw bu dikkul ba mu doy bu ko jëndal wurus nag jaratu ko laqad baa shiari ala babikum kama baa iqdun ala xaalisa lu ci nit mën